أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ ضربنا على المعبر والتعليم وزنتنا بقدره. وما أنزلنا وسلنو على قومه جنيتم ñoom حبيبنا جار من بعد جغناw ak dem min jundin ay leel mina sama yi tukki ci asamaan yu leen di halak de ba nga xamee ne rey nañ jaama bi yàlla bi leen doon xoo jëm ci yàlla ba yàlla nam leen a halak yàlla hebalul ay malaaka yu jóge asamaan ngir halak si leen de wa ma kunna mësunoo nekk mun si dina di way wàcce ay malaaka ngir halak ak kenn de yàlla mës da jéem a halak ay jaam di wàcce ay malaaka yu jóge asamaan ngir loolu in kaana déet muy nekk ilaa sayhatan dara xaaju waahidatan gu di genn fa iza am ti la fekk hum ñoom xaamiduna way dee lañu de bu bëggee halak aw xeet jibile xaaju rek ñoom ñëpp ñu dee yàlla menn mbaggam malaaka rek su ko yëngalee mën naa halak mboolem ñooñu àddina moo tax yonenti Iisaa yi Intaakiyata dëkk bañ doon waat dañ bañ rey yonent yàlla ya rey ki leen doon waat yàlla halak na leen waaye ba mu leen di halak mu ne xebalul ay leel yi jóge asamaan te sax loolu mës la nekk aadaam dale ci jamonoy nooyin ba ci jamono jooju xeet yi halaku yépp yàlla mës la xebal ay malaaka pour halak leen soxlawut xaacub jibril rek ñoom ñëpp ñu deere loolu moo lay won mag ak daraja yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam xare badar laay ji wax na ne juróomi junney malaayika wàccoon pour dimbali si yonent sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne wàcc ak malaaka yooyu li jubluwuñ ca woon waaw pour bëgg a xalak ñooñ makka rek de soxlawut wane daraja yonent bi rek wane terangay yonent yàlla mës da xalak aw xeet wàcc sax menn malaaka waaye yonent yàlla moom jaral na ko mu hebal juróomi junney malaayika waaw ñu ñëw di ko dimbale ci xare badar de mu ne genn xaacu rek ñëpp daal di deexandoo xumóodu xam nga mooy safara si doon tàkk ba mu yàgg mu fay nit nga xam ne sondeel buy tàkk boo ko bëggee fay ëpp rek ngay def mu daal di fay yàlla itam noonam yi mu bëgg a xalak mi ngi mel ni yow muy fay sa sondeel rek de ëpp rek mu daal di fay nit kuy dund maanaam safara si tàkk ngi ci biiram ndax jikko yi maamee ak xaraaratu bi koy jot tàngaay bi ak mer mi nekk ci moom yooyu yëpp dafa mel ni safara moo tax su nit dee dafay mel ni safara wu fay moo tax laay ji firee seen deegi ñoom ñëpp mel ni ñu doon tàkk ba mu yàgg rek ñu fay yaa xasratan xoo na mag réccu yaa xasratan xéem na ma métit alal xebaari ci jaam yàlla yi alal xebaari ci jaam yi nga xam ne dañoo weddi kaawteefee réccu ak mbugal ci jaam yi nga xam ne dañoo weddi seeni yonent de tudde na leeni jaam ndax ñëpp jaami yàlla lañ waaye nag laafut leen ci boppam de naka nga xam ne na la tuddee jaami yàlla yi nga xam ne gëm nañ yàlla yaa ibaadi yi kooko laafab teranga la naka nga xam ne baytulaay laafab teranga la su yàlla ne baytulaay loolu teranga la ci néeg ba wuute wut ak niroo wut ak al baytu rek naka noonu jaam yi itam ñëpp day ay jaam lañ loolu moom kenn mënu cee génn ku dëng ak ku jub waaye nag jaam yi gëm te jub ñoom lay laafal boppam laaf ak teraanga yaa ibaadi yi
waaye dàqwantewul nag xéefar yi luñ weddi taxul ñu mën a génn ci njaam ak yàlla. maa ngi xéem nag rëccu ca jaam yi nga xam ne dañoo weddi seeni yonant maa yaatihim dikkati leen min rasulin ab yonant illaa kaanoon ndare bu nekk nañu station di yejji bii ci moom. rëccu gi muy xéem nag gi leen fasoo dal mi ngi jóge ci yonant bu yàlla mës a yónni bu ñëwee waat leen rek ñu weddi ko te di ko yejji de loolu lam leen di bijjal ci mbugal ëllëg moo tax muy yéem seen ak rëccu de ak seen jàqare. jaami yàlla yi yàllaa leen bind jox leen wërsëg jox leen kattan jox leen xel ñu waroon koo jaamu mu di cant ñoom ñu dem di ko weddi. mu defal leen teraanga ju day nii sàkk ay yonentam xebal ko ci ñoom teraanga jooju ñu waroon koo sant gëm yonent yee teral leen ñoom ñu weddi yonent yee di leen yëjji far defuñ lu jub waaye loolu dana leen bijjal rëcc gu gudd ca alaaxira de yonent na ne sallallahu alayhi wa sallam guddi gañ marañaane sama borom tawat na fi man sama xeet ay tawat de ne na ko maa ngi tawat sa xeet man maa leen bind jox leen wërsëg ñu dem di jaamu ko ma mooy man togguma leen jaamu ëllëg waaye ñoom ku ci ne may laaj wërsëgu ëllëg ku ci ne laa budde mu sàkk lu mu denc. maa ngi bind safara di leen jañax ñu bañ a dem safara ñoom ñuy xëccu pour dugg ci safara dañuy sàkkoo xéwénoog ñépp man ñuy yàq sama diggante ak ñoom de. alam yaraw ndax dañoo gisut ñoom way weddi kam bari na ahlak naa bu nu xalagee xablahum ca njëkk seen meno xuróoni ci xeet yu wéy yi annahum laa yarji'una annahum naka ñoom ñuñ xalag ña laa yarji'una dellu si ñu de ilayhim jëm ci ñoom de. moo xanaa ñuy weddi dañoo gisut li yàlla xalag ci xeet te xeet yooyu ñu xalag yépp dem nañ te dootuñ dellu si moo loolu mënuñ cee waadoo ba xam ne ñoom it ñoom ñuy weddi ak ab bew ñépp yàlla dana leen xalag ñu dem te dootuñ dellu si. wa in kullun naka képp dama muxtaroona ñu teewal lañu jami'oon mboole la day naa fi nun mboole seen nag ñoom ñi xalaku ñépp way jëkk way mujj danañ teew fa kanam yàlla ngir hisaab de ak pay waaye tun kaawteef lawum ñee leen larlu suuf la almaytatu sa de aji wow axyay naa dundal nañ ko ci taw wa axraj naa tan génne min a ci moom habban pepp de fa min hu tukke ca pepp mooma yaakuluna la ñuy lekk. saaru yaasin yatti yëf lay saxal tawhiid ak yónneeku yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak péncam yàlla mbidi alaaxira moo tax ñu tudde ko xolob alquran. ñoom dañuy weddi dekki bi nga xamee ne dañuy weddi dekki nag yàlla daldi indi lay dekki de moo ndax mënuñoo xame ci ne yàlla mi nga xam ne su suuf si woowee koŋ mu taw booba tooyal suuf si gàncax génn ca gàncax googa di tëf tëfi màgg ba xëy focci génne ay gub gannaaw ga mu def pepp mooma ñor te loolu la ñuy dunde ki def loolu mën da dekkal ku dee. wajaal naa def nanu fiyaa ci suuf janaati ni tool min naxilin ci laala moom mi tàndarma la waanaa bin ak i xenab wa fajjar naa tan balal fiyaa ci moom melo yoo ni leen seew de li yaakuloo ngir nañu lekk min samari ca meññetam tàndarma ya de wa ma amilatu jëfut meññet ay diim ay yoxo seen de meññet day lu doomu aadama yi xoote duñ wax ne ñoo tabax meññeti garab yi de afala yaskuruna asantati ñu xéewalam
moo duñ sant boo ki nga xam ne moo defar meññan mi wax na ñaari wax taw na taw bi saxal na yaari yëf saxal na mbay mi nga xam ne ci la pepp yi génn pepp mi nga xam ne moom la ñuy dunde mu ne fa minhu yaakuloona saxal na itam ay garab yi mooy tàndarma ak xenab yooyu gën a foor ci ay poytéef te poytéef yooyu ñoom garab yi dañuy màgg ba meññeen ma génn rek ñor xomm nga xam ne boo jàppee rek boo xotee rek daldi lekk bu jëkk fa minhu yaakuloona la wax mu jëntal bi mu ne li yaakuloo min samarihi ndaxte ni doo nuñ cey dunde de amma pepp kooku moom mooy dundab doomu aadama su taxutoon nag pepp yi ñu dee bu yàgg moom mooy seen dund moo tax mu ne moom la ñuy dunde meññat yi nag yàlla sàkk na tàndarma yi sàkk xenab yi meññloo leen ngay yóotu rek daldi watti meññat ma daldi lekk defante woo ca dara amma mbay mi moom mën ngaa bojj wal mooñ lakk mburu soo ko lekk amma meññatam tàndarma bi moom ngay yóotu rek daldi dugal ci sa gémmiñ fekk na yàlla liggéey na ko ba moom lekk rek a des te defuloo ca dara yow jaam bi doo sant ki def loolu tudd na tàndarma jëmmi garab ga la tudd ndax tàndarma dafay garab goo xam ne goo am daraja la goo am xayma ànd ak meññeen ma xenam nag tudd karam ga ki nga xam ne mooy garab ga meññeen ma la tudd ndax meññeen ma ëpp xayma te meññeen ma la ñuy toxal mu jëm ci réew mu nekk ñu amut garab ak xenab sax te réewut tàndarma xenab dana ñëw baax si ci ñoom nekk fii duñ sant ki def loolu moo ki def loolu mën da dekkal ku dee te yow jaam bi tib bi ngay lekk soo xamoon xaymaam tigi soo ko lekkee doo def lu mooy jaamu sa borom de tib bu jaam bi lekk ma ne balaa koo jaam bee lekk fekk na mbooleem mbindeefi yàlla yépp liggéey nañ ci soo jiyee sa jiwu ca àll ba yàlla dana liggéeyloo asamaan kii taw bi mu wàcc ca taw mu liggéeyloo suuf mu xotteeku génne gàncax mu liggéeyloo ca guddeeg bëccëg sedd ak tàng jant bi di ci liggéey weer weeg biddi wi di ci liggéey mu liggéeyloo ca doomu aadama sax ki gën a foor nit ñi jonkon di bay pour bëgg a xéwénal mbay moomu liggéeyloo ca juri kër yi nag yi dañuy bay di tos liggéeyloo ca weñ gu ñuul hiléer bi ngay bayee weñ gu ñuul la liggéeyloo ca garab yi bant bi ci soox bi wala gopp bi mi ngi jóge ci garab mu liggéeyloo ca ndox ba gàncax googu màgg ba àgg ca dayoom foj ci ñor ñu góob ko góor ñi liggéey ji jigéen ñi tàmbali ñoom itam bojj wal mooñ liggéeyloo ci safara ñu togg ko bam ñor ñu liggéeyloo ak ci sax jaww mu seddalaat ñam wa ba nga mën koo seex